wa barakaatuhu di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñëw tey ci surat bu doy waar ñu koy wax suratu sarx muy alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran. moom la bukki doon wax ne su xiifee day kontaan mais bu suuree day jooy waaw ndax nee na xiif mooy fa inna ma'al usri kon lekk moo ci topp waaye inna ma'al usri bii nag nee na suur la nee na bii suur la kon yusran lu ñëw xiif moo ci topp waaw fa iza faragta fansab ilaa rabbika farghab di saar bu yéeme di juróom-ñetti verset di wax ci salaay salaam ni yàlla fóote xol bi waaw ni mu xaree dënn bi ñu fóote xol bi ba lépp luy niroog noxtatu zulmaani yi ci xol bi ñu dindi ko ba salaay salaam xol bi yëpp di leer sa wicc. am na ñu ne soo adatee sa tur yow dan ko wax nag ndax am na yoo xam ne duñ ko bind dan la koy déey moo tax ma leen koy déey boo adatee sa tur ni mu toll bu fekkee lim bi dafa bëri nga tas ko ci juróom-ñetti fan di ko di zikar alam nashrah man naam yàlla may la leer boobu mooy rasulullah. su fekkee ne bëriwul sama comme ni nga xam ne li ñëw bëriwul juróom-ñetti fan sa jur nga wàccee lim bi yëpp man moom sama tur bëriwul moom sama tur sama sax dama bëriwul waaw man moom aw ma problème boobu ndax man maa année bi ñoo tolloo 365 waaw loolu bëriwul mën naa koy liggéey par jour. su fekkee da nga jël sa tur ak sa sant xisaab ko mu jox la benn lim su bëree ay compagnie chef ñi la may dégg ñuy nuyu ay 1600 et quelque bu wóor na ne mënoo ko toog ci benn jotaay nga jël lim yëpp divisé ko par 8 bu amee kasara ci dernier jour bi la kasara bi dugg chaque jour nga liggéey benn lim ba juróom-ñetti fan yi mat yàlla mën na laa may leer wax ma nag kam may rasulullah na ko kenn atuma ko waaye yàlla mën naa fóot sa xol ci yenn bàkkaar yi yenn lëndëm kii pour borom kër yi lan wax nee nañ ko ko saxoo doom màkk dépasse ci laa yawmal qiyaamati ba keroog ngay sàngoo suuf boo jàngee Fatiha benn astaghfirullah téeméer sallallahu ala muhammadin téeméer alam nashrah laka nga taxaw yaa latif 129 wax ma li nga jàng de yaa latif rek ngay jàng sax alam nashrah laka keef nga taxaw yaa latif 129 sadaraka nga taxaw yaa latif 129 wa wada'na anka yaa latif 129 wizraka yaa latif 129 allazi anqadha zahraka 129 wa rafa'na laka 129 zikraka 129 fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab ila rabbika yaa latif farghab huwal ilahu huwar rahmanu huwar rahim wa lahul azaman. lii nii jumla bi boo xisaabee dafa jox 903 day jàpp ñaata latif 7 latif fii am nga fii 8 latif n'est-ce pas ak 7 latif égal 15 latif mu taxaw ci 1935 ah la machine ak nasa bi xarta réussir waaw ku ko saxoo nii te bàyyi woo insha allah rabbi am sa kër manti toll chaque jour yàlla na may dépense moo diggante fajar ak suba nga jàng fa alam nashrah 103 insha allah rabbi balaa jigéen ñi dem marché bay dellu si yàlla na la may lool yooyu ne sa soxla marché kon di sekk alam nashrah la bokk waaw 103 diggante fajar ak suba ci diggante boobu kii da ngay jël ay dem ci garabu si démb nga bàcc ginnaaw ba nga jàngee Fatiha addunaam lëy nga xañ ko penk bi bu dee nii ngay def dem ko penk bi nga bàcc boo wàccee nga xool yi taxaw yi dëpp nga bàyyi ko fa nga tànn ci adadu uruufu alam nashrah ñaata la 103 mu taxaw ci bi jaahi Muhammad mais 103 bi c'est parce que boo ci considéré bi alif bii moo tax gisoo bindu ma alif bii soo ko bindu dafa jox 102 mu taxaw ci almaalu loolu mooy secret loolu tax ñu wax asraar
gisoo fii bind ma alif dama ko dindi wa ilaa lii boo defee nii boole woo ci alif bi da nga am 102 soo bindee al maalu moo la jox 102 boo considéré alif bii mu jox la 103 di bi jaayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi boo amee lim bu toll noonu ci fooy xob bi si démb xob bu nekk nga bind ci benn lettre benn xob bi alif beneen bi laam beneen bi miim nuun sin su tooy raa xaalonk laam keef bu fooy man 103 wala 102 ça dépend ci yow man su ma ko doon liggéey 102 laay jël liggéey bu ma ko nag yàlla xam na ko mais su ma ko doon liggéey 102 laay jël ndax wërsëg laa ci soxla waaye bi jaay maama tamit indi na lu ne kon boo ci jël baax na foo yooyu nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu nekk sunguf nga bind saar bi juróom-ñeenti yoon def ko saafara comp juróom-ñeenti comp mais nii ngay compe baaraam bi nga jox ne doo comp baaraam nii ngay compe def ci ndox boobu juróom-ñeenti comp nga sangu ci juróom-ñaari fan lu tëju woon ci yow ci kàttanal di ci jiw ci wërsëg kon defe naa ko boole cangat beeg zikar bi kii nee na soo ko bindee nii wax ma 129 soo ko bindee nii rek bind 129 nga bind ko ne sangoo ko yàlla mën na laa yóbbaloo la toog waaw soo alam nasrah laka yàlla ci amul lim sadraka yàlla ci nga dina lim rek ngay dindi 129 ngay dindi bind ko benn yoon nga sangoo ko incha allah rabbi ba ànd ak kàttanu yàlla mën na laa yóbbaloo la toog soit njëg gi wala ñu may la ko waaw ba ma ko essayé benn waaye dama woo ne ma yaa moom xaw ma raf 4 sans papier ma ne ko déedéet raf 4 sans papier moom boobu moom bokk ci li moom bu ko defee amaana xëy na may waaj may beneen waaye boobu moom moo ko wax dëgg yàlla kon alam nasrah mi noonu di saar bu doy waar di alxuraan tamit ba tey li sallallahu alayhi wa sallam santaane bu xuuzu min alqur'ani maa shi'tum bi maa shi'tum wala xuuz bu dee yow min alqur'ani maa shi'ta bi maa shi'ta donc alxuraan dañ koy jàng waaye tamit day faj suñu aajo day ubbi suñuy xol leeri xol ndax waaw boo dañuy wax ne même bu fekkee sax xamoo li muy firi nga di ko jàng noonu rek noonu kese rek boo xamoon li ci nekk ci tuyaaba ndax gis nga ni ñu ko bindee nii mu tuuti nii gis nga lii ni ma ko bindee nii mu tuuti nii nekk topp bind boobu sax mi ni laa ko fekk gis nga tomb bu tuuti bii boo demee ci lawhul mahfuus xaju ci àdduna tomb si ngeen di gis nii buñ la wanee lawhul mahfuus tomb bii xaju ci àdduna xam naa loolu tax ñu bëri ñooy sax duñu considéré alxuraan waaye gis nga bu la yàlla mooy tuuti fàq ci alxuraan laay di nga xam ne dara du alxuraan moo tax ñu naan la gis naa lawhul mahfuus soo amul sëriñ bu baax ci dof nga jël parce que mënoo comparer mbir yi parce que loo xam ne yow yaa ngi teg bit bu tuuti mu bind ko mu nekk lu tuuti mën na sax tollu nii nga xam ne boo defee ni mu effacé wu waaye ca yàlla moo ëpp àdduna bu la yàlla mayee loolu nga di ko jàng la nekk ca ay yiw ku ko mën a xam moo tax ñu naan ruba xaar yi man dama ne d'accord ma nit a ngi jàng alxuraan waaye alxuraan yi koy wóolu déedéet bu doon loolu sallallahu alayhi wasallam loo xam ne képp ku jàng alxuraan bu rubbi nañu dafa la ci fukki yi am de waaw kay mbir da nga koy teg fi mu tegu rek waaw yaa ngi jàng alxuraan la ngi lay rëbb mais fii amul bu fekkee rëbb kese à part sallallahu alayhi wasallam amul keneen ku alxuraan du rëbb ndax amul kenn ku denc ci bàkkaar muy mën a yërëm ñëpp ci yem nag amul kenn ku mucc ci bàkkaar amul Aliyul karamallahu wajhahu nee na yéen a ngi jàpp ngénte feet jàpp takk feet jàpp moo xam 31 décembre moo xam gàmmu moo xam loo mënti jàpp yaakaar ne feet la Aliyul ibn Abi Talib nee na loolu du feet li feet mooy nga xëy suba ba ngoon nga defoo bàkkaar mu wóor la na tey toute la journée defoo bàkkaar ak kay waay Aliou nee na loolu feet booy feetu feetool bis boobu waaw est-ce que ñun ñu ngi feetu ñu ngi feetu ah léegi sa turandoo ko wax de yow ma nag ah sa turandoo ko wax de waaw sa turandoo ko wax de
waaw ñu ngi topp xew yi événement yi feet na tey feet na tu tey dina feet na nangam sàngam mais yow bàyyi woo sa xel ndax yow war ngaa feetu wala waroo feetu moo xam ki dagg moo xam jël otoom cotisé dugg ci daayira bi na mu nga jëm Tiwaawan di màggale guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye est-ce que bi ngay def ni sallallahu alayhi wasallam doon def ci sunna yow foo ci toll waaw bàyyi xel de ndax El Hadj Malick nee na kambaatinin nu ko waxee sax maa ngi fàtte bàyyi ko de waaye baatiloon yawmal qiyaamati izaa lam yuwaafiq fii maa ataahu habib waaw lu wér ñaata lañ fi topp nit naan borom baatin la waaye El Hadj Malick nee na bis bu taxawee ci kanamu yàlla ëllëg te li nga indi dëppawul ak sunna baatin la ak lu mën di doon waaw kam baatinin yow wala boo kam baatinin yawmal qiyaamati baatilun izaa lam yuwaafiq fii maa ataahu habib gars yi sunna jar naa xat jar naa ràññee de ah jar naa ràññee de du ci ay yére de dëgg la du ci ay sikkim de du ci dafay jëkkaat de mukk jamais ñun nag leen gën a yàq ñun murid ak tijaan yi parce que ñun moom déjà yóbbu nañu safara ba pare mais keroog bi xale bi dëgëree bopp di ma jéem a attaqué ma ne ko d'accord kon léegi kudd bi daal ma ne waaw ma ne ko kon man ak yow ñooy bokk place safara waaw mu ne maa lu tax nga wax ko ma ne ko salaay salaam ku mu njëkk a takk déedéet salaay salaam ku mu njëkk a takk mu ne ma Xadija ma ne ko Xadija ñaata at la ko magee mu ne ma 15 ans ma ne ko yow ki nga njëkk a am nga jabar mu ne waaw ma ne ko ki nga takk ñaata at nga ko magee mu ne ma magee naa ko 8 ans ma ne kon defoo sunna boo doon topp sunna da nga dem sax ku la magee 15 ans nga takk ko sunna bu wér la sunna bu wér la salaay salaam ko wax sunna la comme da ngay topp rasul mu def rek dama seet ku la magee 15 ans nga takk ko aawo bale ko maa ngi yow ñooy bokk place bu ñu xëyee ànd doxantu bu fekkee dañ ko tal mu ne ma non man seetaatee suñu sëriñ ma ne ko bàyyi suñu sëriñ fii benn sëriñ ma fi nekk muy sallallahu alayhi wa sallam kese Seydina Muhammad ma fi sëriñ boobu mën a topp te jëloo di sallallahu alayhi wa sallam indi yaa ngi réer surtout nag yow fi nga féete te sama jarbaat mais c'est ça ma ne ko yéen da ngeen di topp tijaan bi murid bi xaadir bi laayeen bi yéen bi fi El Hadj Malick bi samp zawiya fii dëkk bi nu mu meloon ma ne ko yow sa maam ñi mu wóor na noddu ñi ma ko woon bi fi c'est Ahmadou Bamba Mbàkke di taxawal jumaay Tuubaa jii amul kenn ci ñun sunu maam ko ñu may noddu nan waxante dëgg juróom-ñaari at pour jéem ko xañ mu yëkkati baatu laa ilaaha illallah fexe ba yëkkati ko kenn mënu ci tus ba léegi ñooñu mën nga leen a génne ci ahlu jamaa wa sunna mënut a nekk mujj gi mu ne ma tonton xam nga nu ñuy def ma ne waaw ma ne may dem Tiwaawan su may dem Tiwaawan mooy yóbbaale ko mu jël mi ngi noonu dañ leen di nax laver seen cerveau yi leen wax yoo xam ne dara taxawul ma ne ko yow première heure bi nga njëkk a def mu ne ma ne ko yaa ngi tiim sa moroomu jullit di ko jàppe yéeféer yaa nga delluwaat ca xaalatil yahuudu laysatin nasara ala shay'in wa haadin nasara laysatil yahuudu ala shay'in ma ne ko yow foofu nga dugg waaw mais nag heureusement que neex naa waxal bi mu waxtaan ak moom dellu si waat na ma ne ko yow sa bàyyi tijaan yow dara tijaan mooy doon ci yow tijaan la ngénte bàyyi la ngeen nekkee. waaw. wala ñoom sax ñuy kon tarixa yi. waaw si nga tarixa la juddoo. mais ku si nekk tey dugg sa baay si yàlla nga si ko juddoo. wala nga nekk si naaroo nga juddoo. dégg nga waa ji ñëw. taalibe Bikri la xam nga te yëgul ne Bikri ci moom la wàcce salaatu fàtte te moom mi ngi xas salaatu fàtte moo tax sëñ Babacar yi bind ko laajte na ko nee nañ ko na noppi su noppiwul bés ngi ñëw dina àll ko xale teewaaw nii ñoo koy fawee. mu dëgër boobu waaye mu jigi fu mu génn xale yi topp ko yuuxoo yi du jeex bu dëgg te waaw te salaatu faate bi muy kontu sëriñam ci boppam moo dugg xalwa ñii na ñeent fukki fan ñii na ñeent fukki weer xaw ma ñaata fan waaye dugg na xalwa di ko laaj ba yàlla jox ko salaatul faatihi mu barkeeloo ko ndongo kooku moo ñëw di xeex salaatul faatihi pour walla ne réer bi dafa bëri te réer bi dafa sori waaw ñu bëri dañ koy teg ci diine gi bokk ci diine gi ñoom dañoo yaakaar ne ko àndal ak ñoom rek yéeféer nga mais demewul noonu su ko defee ñu jàpp ci lii
ku ko mën boo jullee bu dee mbokk yi wasifu moom xam naa ne buñ ko mënoon diggante fajar ak suba 15 minutes xaj na ci bëriwul 15 minutes yi xaj na ci diggante fajar ak suba xaj na ci wa kaanu qaliilan mina al-layli wala du noonu wa bil asxaari hum taalibe Seex ma fajar gi nit ñi jëkk nga jël di jéggalu yàlla waaw jéggalu yàlla bu noddee fajar bu nga julli si ñaar ràkk fajar balaa ngay julli suba lii xaj na ci nga def ko benn yoon toog nga xool gisul ne boo ko defee benn fan dara ñëwul ñaari fan dara ñëwul taxawal laaj yàlla ne ko la xew waaw xam nga loolu nit ñi ñemewul ko mais day am da ngay taxaw na yàlla lan ma may qu'est-ce qui se passe yow yaa ne ku ma ñaan ma may la man ñaan naa la gisuma dara lu xew waaw la daloon waajo ndax benn soxna xam naa foofu lay daal di ñibbi ndax benn soxna ñu laaj ko càng amul cangu 5000 seen Cheikh ko doon nettali nee na mu ñaan ba sonn dara ñëwul mu mer ñëw ba ci toog taatu garab bi na ko yàlla ay fan a ngi mën a ñaan 5000 nga bañ xam naa ne normalement may kon daal la garab bi sama kaw léegi garab bi dëgg jëm ci kaw rek mu daw garab bi ne teel suuf mu ne waaw lii rek nga mën a lii rek nga mën a waaw teg ci fan ma lay ñaan 5000 nga bañ man la ray ma nga bëgg ma ray tey lii rek nga mën a gis nga mais xamul condition ñaan fa mu ñaxtoo fa la ko benn fekk nag waa sëñ bi yow ñetti fan a ngi ma lay wër dama am sànc yi kaa ñu dem nga am fa dara ku dem liggéey fi am fu lépp junni waaw boo ñaan day ànd ak sabablu waaw day ànd ak sabablu waaye ñaan croiser la balaa di xaar yàlla wàcc ak jëmmam jox la waaw non non mu tëdd waa kay sabablu leen te mu leen sukkandikoo ko yëngu yi loolu la sëñ Ba Kos da ngeen di sabablu waaw bu ko defee yàlla ñu dellu si fekk si la Fatiha benn astaghfirullah téeméer sallallahu ala muhammadin 368 moo jàpp orosot nii waaw alam nashrah laka nga taxaw foofu bàyyi loolu yaa latif 129 sadaraka nga bàyyi lii yaa latif 129 boo wàññee def naa 8 plus mu juróom mooy jàpp 1032 tawakkaltu alallah 1032 tawakkaltu alallah nga teg ci 9 bii nga jàng ko benn yoon mu jox la zaftawit parce que kii 9 latif la wala ilaahu huwa rahmaanu huwa rahiim wa lahul azmaan boo ko compté 903 boo ko defee 129 mu jox la 16000 nakati 487 ñu koy wax zaftawit mu tolloo waaqia même valeur numérique waaw mais bu dee ne ci lim nii déjà 8 la 7 ngeen wax ak 8 yi muy 15 te day yóbbaale zaftawit moo tax mag ñi en général ci lim bu diir bu ndaw dañ ci am loo xam ne yow mi yàgg ci kurus gi doo ko am ay raccourci la parce que lii tey boo ko jëloon nii rek 129 am nga zaftawit wal ilaahu huwa rahmaanu huwa rahiim wa lahul azmaan 129 la am zaftawit dem sa yoon man bu ma naree am 129 fois 129 ñaata minute te kii ma ne ko am ci 5 minutes dem sa yoon lii mooy sababu tal sax waaye nag dañ daa bàyyi ba mën a nekk mag mu wóor la ne fi mu toll nii toogaay bi yàgg mënatoo ko ñu jox la yu mel nii mais xale bu ndaw tolloog saltige mais bëgg na damay xëcc talsam yi te kàttan gi nekk fi nga mën a toog 30 minutes wala 1 heure de temps wala 3 heures de temps doo bouger doo sax changer position day xaw a doy waar moo tax tarixa bi dañ ne fekk defoo ci minimum 20 ans amoo droit di lazim di ferenkulaay amoo ci droit minimum 20 ans jëm kaw ñu bëgg laa may nga am droit di ferenkulaay ci lazim ay boo ko defee nii danañ ku ko saxoote bàyyi woo ko insha allah rabbi même booy yoroon Sénégal yëpp di ko joxe dépasse yàlla na la ko yombalal boobu leer na naa ko wekk waaw ah bu ci latif bi dugal moo gën nag mais bu latif bi duggul dama ne dangay àndal sa tur ni mu toll nga di ko liggéey saar bi yow moom xam naa du war a bëri moom ndax xam naa ne yow bokk naa ma 26 76 77 non moom bi muy laaj man bu fajar bi 103 xam naa li mu wax léegi maanaam boo ci dindee 129 latif yi mu nekk alamasal bi kese moom laa ko utal solution xam nga daan na ko 103 bi ginnaaw ak fi jigéen ñi di demee marché waaw man léegi solution boobu laa ko bëgg a utal bi ma ne woon léegi man nga ko àndal sa tur di ko liggéey noonu muy jour boobu laa ko bëgg a utal ndax defe naa boo jëlee koña jéen du war a bëri de am yi fàllu nattal ma ni mesural ma ko ni mu toll
du war a bëri de def naa koo bi moom 26 la. kooña 23 la. keef ak waaw 26. waaw koy xëcc kooku 26 la. nga indi noonu. waaw indi noonu ak lan alif looy am wala nga indi keef bu kii bi. keef bu ñetti tomb. waaw keef bu ñetti tomb waaw ba tey 29 30 33 43 93 mu tax ci annabi yu ci annabi yu lay taxaw 93 bu fekkee juumu waaw 92 ah lekk nga alif lekk nga alif waaw kon 92 ba ci 93 waaw xam nga léegi 103 bi wàññeeku gën na la arrangé nga def ko juróom-ñetti fan ndax waxoon naa ne juróom-ñetti fi mu jógee waxoon naa leen ko de juróom-ñetti waxoon naa leen ko de wala fan la ah de am na beneen bu la aay bi sa sirru bi dëgg waxoon naa leen ko de bu ñëw mel ruux ak naxsat ah waa kay Mouhamadou Nourou Adama ruux aqlu qalbu ak banati ak ban ñëw de ñaar la ci des su ngeen ma jàppale naxsu day jël ak ban ruux bokk wala ruux yi wax nga ko Mouhamadou Nourou Adama ruux qalbu aqlu jismu déedéet na su bokkul jismu jasad ak sirru jeex na 8 yooyu la mooy les 8 codes génétiques de l'homme foofu nga jógee xam foofu nga bokk ba mu bëggee connecté foofu nga dugg foofu mi ngi mel tey sama portable bii aw ma connexion mënu maa fexe ba amul connexion wifi mënu maa connecté wu parce que amul connexion noonu la mais teewul téléphone baa ngi sama poche ku composé sama numéro mu wuyu la mooy nit bi nii simple charia mais soo bëggee dugg ci xaqiqa nag il faut nga am connexion waaw dégg naa temps sa star la star lañ ko xamul waaw nga yaakaar ne loolu caaxaan la star mooy lan ci àgg rek link waaw kay léegi ban étoile lay jokkoo ñun dañuy nelaw de ñu lay def tubaab yi roon nañu bu yàgg ah waa daal bi yónnee WhatsApp léegi bii da nga fekk garabu siddéem nga fexe ba xam penku nga xañ ko penku bi maanaam da ngay taxaw wan penku bi ginnaaw nga jël bant parce que dafa am dégg da lay jam sirroo ngi ci nag gis nga boo ko jéem a dagg ak sa loxo faaw mu jam la bant ngay dóor mu wàcc yi jaaxaal nga fexe ba am ci 102 wala 103 boo ñëwee benn feuille bu ne nga bind ci benn xuruuf ci saar bi bu matee nga weer ko ba mu wow dëbb ko ba mu wow nga teg nee jël saar bi bind ko juróom-ñeent yoon ku mu neex boo demee nga liggéey ko ku ñëw ne la damaa tëju wala dama bëgg tëjee ko ma defal ko ci waaye minimum bu gàttee ba gàtt na la jox fukki junni xam naa ne loolu dina ko mën ndax moom sawar na ci yooyu bu ko defee boo ko defee noonu nga bind saar bi juróom-ñeenti yoon teg ne bu la neexee nga berne saar bi benn suduf defal ko sa bopp ba pare bul jël baaraam bii ngay jël bii ngay coow juróom-ñeenti coow def ci saafara si sang ci juróom-ñaari fan yu tegaloo yu daggul benn bis bu dee bu ndugal sa bu tëju woon ci yow incha allah rabbi yàlla nga mucc ci yeneen xew yu bees dina la fekk waaye nag ma ànd ak ngay yëngatu waaw da ngay yëngatu ku nekk fa nga yëngatu yàlla mën na la faa fekk ak xéewal waaw wa man kaana zaa hilfatin fal yuhyiha abadan waaw loolu sëñ Babacar Si wax képp ku yàlla wërsëgale liggéey métier nee na dundal ko ba keroog ngay sàmm suuf nit day am métier yàlla ci yàlla def dégg ak topp def ci barke wasalaamaaleykum wa rahmatullah